الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد المرسلين البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بوكي جوليني ñongi nuyu ñep sen tour ak sen sant tay rafetlu jotay bi nga xamne jotay xam-xam la muy jotay bu tedd muy jotay bo xamne yalla subhanahu wa ta'ala sopp nako mi yonent ma sallam bi sopp nako di ndokkel ba pare nak di gëreum docteur al oustaz al cheikh Iliman Ndiaye mi nga xamne mom moy doxal waxtan ci makaratu sunna fi tashri' manam place bi nga xamne mom la sunna am ci teurelinu l'islam bala lol nak waxtan bi waxtu lay dire kon mi ngi tambalé à peu près 17h40 39 mo jot wé nañ japp né 17h40 la tambalé bo ci yoké waxtu 18h40 warna fekk di par inshallah légui docteur Iliman Ndiaye mom ghaniyun ta'rif danaka aajowu ko wa léegi nak wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith ay xéewal la boo xam ne yàllaa ko def ñun defuñu ko keneen defu ko waaye min allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah ndax dund rek bu ko def waxtu bi xéewal la ci Allah subhanahu wa ta'ala ba pare nag tàggatal la tawfiqal la nga topp yoon bi nga xam ne moom la nekk muy ismuhu mooy Serigne Iliman Ndiaye mi ngi gane àdduna Touba jàng na ci daaray Touba yi ci wayjuram jàng na al azhar al sharif Candaam waaye jàng na tamit Mauritania xam ngi dëkk xam-xam la ba mu paree mu yokk àlluwam ci al jamiatu al islamiyatu al madaniya ca Arabie Saoudite mu génnee fak lijaasa yu am solo am na doctorat gannaaw boo amee lijaay am solo xam na doctorat waaye moom moo nekk encore doyen des affaires études de la faculté africaine maanaam nekk amidu shu'unu tullab no des affaires étudiants bon au lieu des affaires études shu'unu tullab mbirum élèves yi nekk ci kulliyat ifriqiya moom mooy doyen bi waaye moom mooy seen amid naka noonu moom mooy président daarul istiqaama xam ngeen ne daarul istiqaama am na taxawaay bu am solo bu ne ci gox bi bal ci Sénégal sax bu la neex ci àdduna istiqaama lu am solo la kon Tuuba am na solo lool comme lu imaama am solo al ilimaan mooy turam kon moom mu gën a turam ndax imaamun fi qawmi waaye imaamun fi muassasati encore nekk na ko imaamun ci masjid Raja ca Ndakaaru nekk encore mushrif في مدرسة رجاء ونسأل الله العلي الكبير ألا يخيب رجاءه بعمله الجليل الذي قام به وما زال يقوم به في هذين المكانين الرجاءين بمن ذكر به كون بني غود دي دالي نك جوخ ميكروفون بي مو تامل وقتان بي ci man Allah subhanahu wa ta'ala karam tawfiqihi kon docteur Iliman Ndiaye tafaddal mashkuran inshallah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيلندي نيو di jiital ci niyo bi kilifa yëpp yi nga xam ne ñoom leen fi fekk rawatina ñi nga xam ne ñoo taxawu dawra bu am solo bii di ad-dawra ash-shar'iyya fi mantaqat Mbacké wa Touba maa ngi fi gis ay kanam yoo xam ne ca ña ko sosoon ca leen bokk ca taxul ñu tàyyi ba léegi si ñi ngi ci saa yu ma leen gisee rek sama xol day gën a dal sama xel tam day gën a sama xel day gën a dal sama xol day gën a sedd ما شاء الله شيخ الاستاذ داوود فال شيخ علي ak ñeneen ñi ngi santam
sama xarit bi nga xam ne moom laa séqal taabal bi tey muy Oustaz Mouhamed Diaby nekk mbokk mun yàgg a safoonteel yàgg te seeg moom itam ci liggéey bu am solo bi mu yàgg ko jox waxtoom ak xam-xamam ak léppam yàlla na ko yàlla fay te lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek ci liggéey daaw bi suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu ko ca def ko mu nekk lu sell ca jéggal ñu la ca nekk cay rëcc-rëcc wax dëgg yàlla dawra bi dafa nekk liggéey boo xam ne bu rëy la ci gox bi boo xam ne dafa bëri ay jaar-jaar borom bi subhanahu wa taala tam def ci tawfiq ak yombal ak lim romb ci jafe-jafe yëpp at mu jot rek ñu romb jafe-jafe yooyu at mu jot rek ñu romb ko ba fii ñu toll fii ne nii wala alhamdu ñu ngi ci sant yàlla ci fi mu toll ci dayoomam ak sumaam bi nga xam ne moom la am muy ni ko nit ñi yëgee ak ni ñu koy bàyyee xel ci mboolem gox yi nag ak njariñ yi nga xam ne moom lay bàyyi saa yu fi jaaree ñu ñaan yàlla yal na yàlla nangu mboolem jéego yi nga xam ne moom la ci mbokk yi def ak coono yeeg lépp rek yal na ko yàlla def mu nekk ay tuyaaba fii misaani xasanaatihim ginnaaw loolu maa ngi sant te mbokk yi wax dëgg yàlla ci boole gi ma ci boole ndax man dawra bi maanaam kenn laa ci waa dawra bi xanaa jamono moo xaw a tëre di rek ba fan yi léeg-léeg am ay yitte yu lay tënk ci biti gox bi laa nii Oustaz daaw def ak mbokk yi nga xam ne boo xëyee ci ngay xëy ba ngoon ci ñooñu leen bokkoon waaye alhamdulilah ñu ngi sant yàlla nag mbokk yi ba léegi ñu ngi ñu féeti wàll googu di ñaan itam yeneen i at suñu borom defal ñu tawfiq ba man koo boole ci waxtu yi nga xam ne bu jotee dañuy mën a toog fii incha allah fekkee lépp dara bañ ñu cee raw thème bi nga xam ne nag moom lañ ñu ci sédd thème bu am solo la muy makaanatu at tashri makaanatu sunna fi tashri al islami maanaam place wala taxawaay wala solo si nga xam ne moom la sunna am ci sharia wala ci yoonal gi nga xam ne dafa tegu ci diine te yoonal bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne rek diine da caa àddu moo xam ci mbir jaamu yàlla jëm muy al ibadat wala mu jëm ci ay jëflante ban taxawaay la ci sunna am lan moo ci palaasam lan moo ci makaanaam lan moo ci day taylam ci bunt boo am solo boobu nga xam ne mooy buntu tashri'a amul sikki sàkka ci ne julli ñépp maase nañ ne sharia te muy diine suusam bu njëkk bi nga xam ne ci leen ni tibbee ay atteem ak ay yoonalam mooy alquranul karim loolu moom amul kenn ku ci am lu muy wax loolu ijmaa la ci mboolem umma bi xam nga nag baatub umma bu ñu ko jëfandikoo moo gën a yaatu sax baatub ahlu sunna wal jamaa ndax bu ñu waxee umma chia yaag kuréel yu jàdd yaag ak kuréelu ahlu sunna ñëpp dañuy dugg ci biir baatub umma boobu waaye amul benn ci ñooñu nga xam ne dañuy woote woon ne ay jullit lañ koo wax ne moom alquran moom kenn waru caa tibbee loolu moom féete na boor waaye teewul nag li nga xam ne mooy ñaareelu source bi ndax l'islam ñaari source la am yoo xam ne mooy yu mag yi mooy yu fondement yi mooy alquran ak sunna ñaareelu source boobu nga xam ne mooy as sunna boobu nag moom yàgg naa am ñu ciy sikk sàkka ak ñu ciy wax ay wax yoo xam ne yu jaaduwul la ak ñu koy jéem a sobantal ak ñax sax ñu koy weddi te loolu nag lu teel la ci histoire de l'islam mën na noo wax ne daanaka loolu mi ngi tàmbali ci 2e siècle ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leen tàmbalee gis ay kuréel yoo xam ne dañuy am yu ni wax ci sunna di ci teg ay kàddu ak di ko séddale naan lii lañ ciy jël ak lii lañ dul ci jël ak di indi ay lënt-lënt donte nag ni ni weddee sunna nekkul ci benn martaba am na ñoo xam ne dem nañ ba egg ci weddi sunna lépp am ci ñoo xam ne dañoo xaaj sunna ñaari xaaj nangu bi ñuy wax tawaatur weddi li nga xam ne moom leen tuddee xabarul ahad ak yeneen gi am ñoo xam ne dañ ne déedéet sunna bu fekkee dafa ñëw di dëgëral alquran wala loo xam ne alquran wax na ko dañ koy jël waaye bu fekkee dafa andi atte boo xam ne moom dong moo ko andi alquran adduwu ci duñ ko nangu kon façon yi nga xam ne
ni la ni weddee sunna ci waxtu wu teel nag wuute na ay degré yi nga xam ne moom la am moo tax thème bi thème bu am solo la boo xam ne warees na koo jàng ndax noonu l'islam yi sax muy orientaliste yi bi ñëwee ba ci 18e siècle nga xam ne ci leen gën a tasaaroo ci milad yi ñu dugg ci réew yi charq yi réew yi arab yi mel noonu di jéem a jàngat l'islam bokk na ci bunt yi nga xam ne ci leen gënoon a jëfandikoo ngir jam l'islam ak ñaawal ko bunt bii nga xam ne mooy buntu sikk sàkkaloo nit ñi ci sunna sikk sàkkaloo leen ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sikk sàkkaloo leen ci ay xabaaram def nañ ci ay téere yu bëree bëri ñu dem sax ba am lenn luñ sàcc ci doomi jullit ñi yóbbu leen former leen ci sikk sàkka yooyu ñoom itam ñu dellusi taalif ci am ñoo xam ne danoo xabtalu ci ay saxaaba di wax ci ñoom ay wax yu doy waar ku mel ne Mahmoud Abu Raya defe naa ñu bëri xam nañ ko moom nga xam ne moo bindoon téere ci Abu Hurayra tudde ko Abu Hurayra Cheikhul Mudayra xeetu ñam la wane ne moom daal daanaka da koy sabot ne moom daal lekk rek a nekkoon liggéeyam ak yeneen i wax yu ñaaw a ñaaw ba ñu bëri ci borom xam-xam yi tond ko kalaasug cheikh ki taalif al anwaarul kaashifa maa ngi fàtte sax tur bi ak ñeneen i borom xam-xam yu bëri yoo xam ne tontu nañ ko ci ay téere yu bëree bëri du moom rek sax nag waaye bëri na ñoo xam ne yoon woowu jaaroon nañ ci waaye seenu mujj tam mujj doy waar la kon loolu lépp daal lim ñuy li tax ñu jaar ci ak tudd ko ci lëm mooy ne kon jàng thème bi lu am solo la ci taalib ilmu ci koo xam ne da ngay sàkku xam-xam wala sax nga nekk sax ab jullit nga xam ne daal thème bi thème bu am solo la bu mat a bàyyi xel la ca itam thème la boo xam ne jullit ñi war nañ koo jox yitte gën koo ñàkk ndax sunna bu ñu demee ba ñàkkal ko solo wala ñu sabantal ko wala am lu ñu ciy jël ak lu ñu bàyyi rek nan xam ne ñu ngi bàyyi lu bari ci suñu diine ñu ngi bàyyi lu bari suñu diine moo tax tawaif yi nga xam ne ñoo ci njëkk a wax lu mel ne rafida yi lu mel ne xawaarij yi lu mel ne yeneen kuréel yi lu mel ne mu'tazila yi boo xoolee loolu bokk na ci li leen lor moo tax seen dëgg diine mënta wër ndax boo demee ci rafida yi ñoom dañoo jàpp ne bépp xadis boo xam ne ñëwul ci càllaleeg ahlul bayt wérul kon ñaata xadis la ñu ñàkk kenn xamul nu muy toll boo demee ci mu'tazila yi ñu ne bépp xadis boo xam ne du mutawaatir duñ ko jël ca yemul rek ci ne mutawaatir mais mutawaatir ñu utal ko charte yu gën a tar sax yi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi jox ngir bëgg bu néew rek ngir bëgg lim bi néew noonu la tam la ñuy wax ci yeneen kuréel yi nga xam ne ñoo ci amoon taxawaay yu mel noonu yëpp moo tax thème bi nagam waxtu yi dafa xaw a xat ca mu bëri ay ruq danañ ko tënk rek ci ñeenti tomb yi tomb bu nekk nag dana am ay farañ-fàcce yu ci am tomb bu njëkk bi mooy danañ xamle tuuti rek sunna xam naa dañ koy gàttal sax ndax loolu lu bëri ci ñi may jàkkaar loolu ni mel ne ay talbati ilmi la te ñaareel loolu ku ko bëggoon a leeral wax ko ci arab mooy gën a yomb di ko firi ci olof. waaye nag ñi ngi jàkkaarloo la gën a bari. dëgg la loolu am na kon danañ ci def benn xamle bu gàtt ñaareel bi mooy makaanatu sunna min xaysu xujjiyatuha maanaam daytal bi nga xam ne moom la sunna am ci nekk gum nekk aw lay ci nekk gum nekk aw lay ñetteelu tomb bi makaanatu sunna min xaysu martabatuha daytal bi nga xam ne moom la sunna am ak place bi am ci tolluwaayam maanaam ndax moo jël tolluwaay bu njëkk bi wala bu ñaareel bi fan la tolluwaayam toll ci yoonal ci sharia ñetteelu tomb bi makaanatu sunna min xaysu bayaani al ahkaami tashriiya daytalu sunna ak palaasam ci ni muy leerale attey sharia yi ak di ko fereñ fàcce kon juróomeel bi dama jum ñeent laa waxoon juróomeel bi mooy makaanatu sunna min xaysu al amalu biha waaw daytalu sunna ci maanaam ni ñu ko war a jëfee ak ni ñu ko war a jëfee léegi nag ñu daal koy tëjee incha allah benn xaatima bu gàtt incha allah di ñaan yàlla nu yàlla defal tawfiq ci ñu mën a sottale mbir mi noonu baatub sunna mbokk yi bu ñu delloo ci maajim lugawiye yi dañuy gis ne dañ koy firee at tariqatu wa siira aw yoon
moo xam yoon woowu yoon wu baax la wala wun ŋàññi la sawaan kanat hadihi tariqa mahmudatan aw mazmuma sayiatan am xasanatan ci bunt boobu baatub sunna mooy daal aw yoon moo xam yoon wu baax la wala yoon wu baaxul ci baat boobu ci baatu arab bi noonu ci la suñu borom subhanahu wa taala waxee sunnat allahi fi alladina xalaw min qabl lii mooy yoonu yàlla ak ñi nga xam ne ñoo jiitu woon walan tajida li sunnatillahi tabdila te doo gis mukk yoonu yàlla woowu di nekk loo xam ne luy mooy la li sax borom xam-xam yi ñu ngi ci tan bi da ngay dégg léeg-léeg ñenn ñi naan sunnatul xayaa lenn ci borom xam-xam yi nee na loolu ci bokk na ci njuumte yi nga xam dafa siiw mais li ñuy wax mooy sunnatullah ndax alxayaa amul sunna mais sunnatullah mooy li nga xam ne moom leen war a wax ci bunt boobu tam ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee xadis bu siiw boobu muy man sanna fi l islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ci benn riwaaya laa yanqus min ajrihim shay'a wala min ajrihi shay'a wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha ila axiri alxadis maanaam képp koo xam ne yoonal nga wala jaar nga ci yoon ci lislaam yoon woo xam ne wu rafet la yàlla subhanahu wa taala dana la bindal yool ba ak yoolu ku la ca roy ca du wàññi ci seeni yool dara waaye itam képp koo xam ne yoonal nga yoon woo xam ne wu baaxul la da nga am bàkkaar ba am bàkkaarum ña la ca roy ñëpp ca du wàññi seeni bàkkaar dara fii bu ngeen xoolee mbokk yi man sanna fil islaam la wax waaye bi mu ñëwee ci beneen bi wa man sanna sunnatan sayyi'a la wax andi wuñ ci baatub islaam loolu li muy wane mooy man sanna fil islaam mooy comme ni ko borom xam-xam yi fii de mu fassiroo ni mooy képp koo xam ne beesal nga ci loo xam ne ci lislaam la nekkoon mu nekk aw yoon woo xam ne nit ñi dañ koo fàtte ko wala mu nekk loo xam ne dafa dafa nëbbatu ca gox booba ba nit ñi xamuñ ko dundaluñ ko wala mu nekk loo xam ne nit ñi dañ koo fàtte nga fàttali leen ko bu boobaa loolu lañ ci jublu rawatina nag buñ bëggee xam xadis bi li muy firi dañuy xool sabab ba ndax sabab ba mooy ay nit ñoo xam dañoo xiifoon sonnoon ñëw di ñaan dimbal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Madina yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax saxaaba yi ne kan moo leen di sarax am ñu indi ay sarax yu yamamaay comme ni nga xam ne noonu la ko nit ñi daan tàmme waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam kanamam belliwul am benn saxaaba boo xam ne moom jàng na ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam toogee ci ne yonent bi jubluwul sarax yu ndaw yi waaye dafa bëgg ñu indil ñii lu bëri loo xam ne buñ ci jógee dañ ci situation bi ñu nekk mu dem këram indi fa ëmb boo xam ne xaw ko attan comme ni mu ñëw ci xadis daal koy sipp ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di kontaan bi mu defee loolu nit ñi itam daal di génn ñoom tam roy ko ñu indi ay ëmb ba ëmb yu bëri loolu ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu kontaan daal di wax lii waaye loolu su ma ci doon joxe misaal masalan am na léeg-léeg am na jëmi jamono yoo xam ne woor bisu Arafat nekku loolu lu siiw masalan léegi yow nga fexe ba siiwal ko ci koñ bi wala woor bisu Ashura siiwul nga fexe ba siiwal ko ña la ca roy ñëpp da ngay amaale tuyaaba jooñ kon baatub sunna foofu li ñu ci jublu ba tey mooy aw yoon kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dégg ci xadis boobu mais tekkiwul ne l'islam dafa am wala danoo mën a wax ne l'islam am na masalan bidaa xasana ak yu mel noonu pour di ko tegtaloo ci xadis bi déedéet loolu mënta am kon sunna mooy nag aw yoon waaye nag bu fekkee dañ koo wax nag ci wàllu istilaax muy liñ ci jublu ñun bu ñu waxee baatub sunna jubluwuñ ci yoon waaye ñu ngi ci jublu lépp loo xam ne rek dañ koo laafee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo askanaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam wax la moo xam jëf la moo xam lu ñu def la ci kanam mu nangu ko la moo xam melokaan la muy ay jikko yoo xam ne daf ko jikkoo wala sax melokaan yoo xam ne daf ko melokaanoo noonu la ko yàlla subhanahu wa taala melokaanal ci wàllu jëmm gi mel noonu bu dee ci ahlul hadis ñoom noonu la ñuy définir sunna ndax day gën ñoom dañ ko gën a yaatal ndax lépp lu laal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ñoom dañ koy dugal ci sunna léegi nag baatub sunna ci biir l'islam encore bu ñu demee ci borom xam-xam yi l'islam yi day gis ne danañ wuute ñoom ci nii nga xam ne noonu lañ koy définir noonu lañ koy taarife ndax kenn ku nekk ak li nga xam ne yow moo la ci gën a concerné boo demee ci usul yi nii am na ñu koy définir nga dem ci fuqaha yi am nañu ko définir nga dem ci ulamaul aqida am nañu ko définir wa hakada waaye bi nga xam ne moo ci gën a matale mooy bi nga xam ne moom la ulamaul hadis def ndax ñoom ñoo ci gën a taxassus ñoo gën a
maanaam spécialisé wu ci wàllu sunna ak xam kook ak segg kook ak xam la ca wér ak la ca wérul moo tax seen bos mooy bi gën a matale mooy boobu nga xam ne moom leen wax léegi kon lépp loo xam ne rek dafa askanoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek day daal di nekk sunna moo xam ay wax la moo xam ay jëf la moo xam taqrir la muy loo xam daf ko reconnaître ci kanamam moo xam ay melokaan la yoo xam ne melokaanu ay jukka la wala mu nekk melokaanu yaram loolu sax day dugg ci sunna moo xam sax dafa nekk lu jiitu siira lu jiitu bi'sa bi muy avant ñu koy yónni wala bi nga xamee ginnaaw bi ñu koy yónnee la kon loolu mooy sunna ci maanaam bi nga xam ne moo gën a matale ala kulli xaal léegi ñu ñëw nag ci beneen tomb bi muy nag makaanat sunna min xaysu xujjiyatuha maanaam sunna ni mu nekkee aw lay wala place bi mu am ci nekk lay ci sharia loolu buñ koy saxal danañ ko saxal ci tomb yi ni ñëw awalan danañ ko saxal ci ne alquranul karim ci boppam leeral na loolu danañ andi isbaat xujjati sunna bi adillatin min alquranil karim mbokk yi bu ñu demee ci alquranul karim danañ gis ne suñ borom subhanahu wa taala ci ayaat yu bëree bëri da ciy tudd ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam ak yam nangu woon yépp dalil la xujja la aw lay la te nag alquran ci waxin yu bëri la ko waxee façon waxin yu bëri du sax benn waxin waaye façon waxin yu bëri te loolu day wane am solo mbir mi ak yittewoo goo xam ne borom bi subhanahu wa taala yittewoo na ko mbir moomu ba tax mu waxee ko jaamam yi ci anamin yu wuute bokk na ci am na aayaat yoo xam ne dafay saxalal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne mooy jotti lil yàlla yuballigu anillah mel ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa suñu borom ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam du wax mukk wax joo xam ne ci bànneex la jóge waaye lépp lu mu wax rek waxyu la lu mu wax rek in huwa illa waxyun yuuxa kon loolu dafa xasru la génnewul dara lépp lu mu wax rek waxyu la boo xam ne dañ ko waxyu moo tax alqaadi Iyaad ci aay bi mu ne li aay bi day tegtale ne alquran ak xadis danoo bokk nekk waxyu boo xam ne dafa wàcc ci alquran ci yàlla subhanahu wa taala yattaxidaan fi kawnihima waxyan munazalan min allah nee na aay bi loolu dañ ko ciy jële ibnu Hazm rahimahullah mu ne saxa lana bil ayati an al waxya yanqasimu min allahi azza wa jalla ila rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ala qismayn mu ne aay bi wan nanu ne waxyu li yàlla subhanahu wa taala di wàcce di ko jëmale ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñaari xaaj la ahaduhuma waxyun matluw mu ne benn bi waxyu la boo xam ne dañ koy jàng muallafun taalifan mujazan nizam wala waa mujazan nizam wa huwa alquran nee na waxyu la boo xam ne dañ koy jàng mu nekk itam loo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo toggale da koo toftalee noo xam ne dafa nekk kawteef kenn mënu koo roy dafa nekk xar baax te mooy alquranul karim boobu mooy xaaj bu njëkk bi wa saani mu ne waxyun marwiyun manqulun gayru muallaf beneen bi nag waxyu la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko nettali mu nekk loo xam ne dañ ko tuxale ci moom waaye nag melul comme alquranul karim ci ni ko yàlla toftalee ak ni ko yàlla toggee ak ni ko yàlla subhanahu wa taala waxe ba mu nekk waxin woo xam ne kenn mënu koo roy moo tax mu ne gayru muallafin wala mujiz maanaam nekkul loo xam ne lu nit mënta def la moo tax ay xadis daif am xadis mawdu am waaye kenn mënta dégg aaya mawdu wala aaya ne mënta nekk ndax aaya ci bopp mënoo ko roy wala matlu li ñu jubli wala matlu tekkiwul ne duñ ko mën a jàng waaye jàng moo xam ne boo ko jàngee araf bu nekk da nga ciy am fukki tuyaaba loolu lañ ci borom xam-xam yi jublu boo jàngee sunna da nga am yoolub jàng sunna waaye nekkul comme détail bi nga xam ne moom la alquran am par benn araf loolu mooy différence bi wa huwa alxabaru alwaaridu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu ñaareelu xaaj boobu mooy bépp xabaar boo xam dafa rote ci yonente bi alayhi salatu wasalaam wa huwa almubayinu an illahi azza wa jalla muraadahu huna nee na moom itam muy waxyu boobu
ñaareelu wax yi boobu nee na mooy leeralal li yàlla subhanahu wa taala nam ci téere bi nga xam ne moom la yónni jaamam yónni ci jaamam kon loolu waxin la bokk naa tam ci siyaaq boobu suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa anzalna alayka alkitaba walxikmata wa allamaka wa anzala allahu alayka alkitaba walxikmata wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima wa anzala allahu alayka alkitaba walxikma wa allamaka ma lam takun taalam fii nga gis ne suñu borom subhanahu wa taala tudd na fi ne yàlla wàcc na ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ñaari mbir benn bi mooy ban alkitab foofu mooy alquran karim ñaari bi mooy ban alxikma li ëpp ci borom xam-xam tafsir nee na mooy sunna si nga xam ne moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen xeetu waxiin boo xam ne ba tey ñëw na ci alquran ci saxal ne sunna ci boppam xujja la sunna ci boppam lay la mooy ay ayat yoo xam ne daf ñuy digal ñu gëm leetar bi yàlla subhanahu wa taala wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci aay yooya fi yàlla subhanahu wa taala di waxee fa aminu billahi wa rasulihi nabiyi al ummiyi alladi yuminu billahi wa kalimati wattabiuhu laallakum tahtadun foofu suñ borom subhanahu wa taala ñu digal ñu gëm yàlla gëm yonentam bi nga xam ne ab lummi la muy jàng mën woon a jàng mën woon a bind waaye nee na nañ ko gëm téere yi gëm itam li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci moom ba nag topp ko ndax ñu gindee ko topp googu nag mooy topp ay waxam ak ay jëfam loolu itam ci xeeti waxin yi la bokk naa tam ci xeeti waxin yooyu ne borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg mu wax ñu gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci siyaaq boo xam ne maanaam ci waxin woo xam ne daf ñuy wax ñu gëm yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon comme fi suñu borom subhanahu wa taala wax ci القرآن في سورة آل عمران ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم فآمنوا بالله ورسله جوجي ينتبه عليه الصلاة والسلام da ci dugg nga xam ne kon dafa lënkale diggante gëm ko muy gëm yàlla subhanahu wa taala ak gëm yonent yi ci yonent yooyu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk naa tam ci xeeti wax yi ne alquran yi wane ne dafay wane ne sunna ci boppam lay la mooy ay yi nga xam ne ta'muru bi taatihi sallallahu alayhi wa sallam ay bëree bëri ñëw na ci alquran ko yoo xam ne day digle ne ñu dañoo war a topp yonent bi alayhi salatu wasalaam ci ay wax yi ñu wute bokk na ci rek qul atiu allah wa rasul fa in tawallaw fa inna allah la yuhibbu alkafirin ci surtout Ali Imran topp leen yàlla topp ab yonentam ndax bu ngeen ko deful kat bu ngeen leen dëddoo yàlla bëggul ab yéefar xam ne kon ma famul mu xaalafa mooy ku def loolu yàlla tere day tàbbi ci kéefar ngeen gis foofu ni yàlla subhanahu wa taala lënkalee topp ko ak topp yonentam ci waawul atf te waawul atf xam nañ ne yufiid mutlaqal ishtirak kon li nga xam ne moom lañ war a nangul yàlla moom la ñuy nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy topp na ngay toppee yàlla noonu ko war a toppee ni ki noonu léeg-léeg suñu borom subhanahu wa taala sax buy wax topp gi du yem rek ci jëfandikoo waaw gi waawul atf waaye léeg-léeg day indiwaat sax baatub topp bi baatub atiu bi da koy baamtu comme ni mu ñëwee ci surtout nisa ya ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasuli in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa ahsanu tawila kon baamtu baatub atiu bi ci aaya bi dafay wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam lay la xujja la dalil la boo xam ne dañ ko war a jëfe moo tax al imam Shaatibi rahimahullah di wax ne wasairu ma qurina fihi taatu rasul sallallahu alayhi wa sallam bi taati llah dallun ala anna taata allahi ma amara bihi wa naha anhu fi kitabihi wa taatu rasul ma amara bihi wa naha anhu mimma jaa bihi mimma laysa fi alquran id law kaana fi alqurani la kaana min taati llah loolu fiq daqiq la bu al imam Shaatibi istinbaate ci aaya bi mu ne boo gisee yàlla ne atiu allaha wa atiu rasul mooy wane ne topp yonent gi mu jublu fii du rek topp ko ci li ñëw ci alquran kese waaye topp ko ci li nga xam ne moom la wax ci sunnaam ndax bu fekkoon bële rek la jublu kon ba mu ne atiu allaha rek doyoon na waaye bi mu cee tegee wa atiu rasul mooy ne lépp loo xam ne da ko wax ca bokku ci alquran te muy sunna ba tey dañ ko caa war a topp noonu tam lañ koy gisee ci yeneen aaya ci alquranul karim
masalan yonent bi alayhi salaam suñu borom subhanahu wa taala digal nañu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax topp goo xam ne topp istiqlaal lay doon nga xam ne du ànd ak sax iqtiraan du ànd ak ñu lënkale ko ak topp yàlla loolu itam ñëw na ci alquran ñu andi ci ay misaal suñu borom nee na wa aqimu salata wa aatu zakata wa atiu rasula laallakum turhamun xam nga foofu andi wala atiu allaha wa rasul wa atiu rasul istiqlaalan waaw nga xam ne def na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen aaye man yutii rasula faqad ataa allah waaw man yutii rasula faqad ataa allah moo tax ibnu kasir rahimahullah ci aaye bi mu ne suñu borom subhanahu wa taala day xibaar ci jaamam bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ko topp nga yàlla képp ku ko mooy nga yàlla mu ne loolu nag day tegtale ne kon sunna xujja la te loolu moo tax ñu andi aaye bi fii kon sunna ci boppam dalil la xujja la tegtal la ci sharia ndax topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam mënta am lu dul bu fekkee da ngaa jëfe ay waxam ba noppi roy ko ci ay jëfam baatub ittiba ak taa ba tey boo xoolee ci alquran karim ba tey suñ borom digal nañu taatu rasul mais topp digal nañu tam ittibaau rasul te benn boobu benn bu nekk am na maanaam moo xam ne xaas la ci lugal arab yi boo demee bu xóotal ci boo ñëwee ci alquran suñu borom subhanahu wa taala mi ngi naan fa aminu billahi wa rasulihi nabiyi al ummi alladi yuminu billahi wa kalimatihi wattabiuhu foofu baatub ittibaa la jëfandikoo laalakum tahtadun beneen suñu borom ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabiuni muy ittibaau rasul sallallahu alayhi wa sallam mutaabaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu te mënta ñàkk mënuñoo topp roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam li feeg jëfewun ay waxam ak ay jëfam roy ko tam ci ay jëfam te boo xoolee aaye bu mujj bi muy qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah man la borom xam-xam yi tuddee ayatul mihna ibnu kasir rahimahullah nee na aaya bi mooy ayatul mihna képp koo xam ne da ngay woote woo ne da ngaa bëgg yàlla nee na aaya bi na nga gaaral sa bopp ci aaya bi bu fekkee yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg yow moom kon li nga wax dëgg la li nga ne bëgg naa yàlla loolu moom wér na bu fekkee nag roye woo ko na nga ko war a royee kon xoolaatal sa bëggeel des na ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'u ma nga kon aay bi ayatu mihna la ca képp koo xam ne bëgg nga yàlla na nga ko war a bëgg rek foo jaar nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am naa tam aaya yi ñëw ci alquranul karim di digle topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi tariqi dalala li ñuy wax tariqu dalala mooy maanaam nga xam dañuy dégg ci aaya bi ne negam lii ku ko deful royoo yonent bi toog maanaam am nga sa ngëm matul kon mooy wan ne kon roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënta ñàkk comme aaya bi ñëw ci sourate Nisa fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima foofu suñu borom subhanahu wa taala daf cee dàq ne ngëm mënta am li feeg bàyyiwoo woon suñu mbir yonent bi alayhi salaatu wasalaam atte ca yi nga xam ne mooy dox suñu diggante ci ay wuute yonent bi alayhi salaatu wasalaam atte ci ca ba noppi bu attee ñu bañ cee am dara loo xam ne luy ñox-ñox yi xol lay doon nangul ko nangu mat sëkk kon mbokk yi bëri na ay façon waxin yoo xam ne ñëw na ci alquran ci yuy tegtale topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak roy sunnaam ci boppam tegtal la bëri na trop mais defe naa li jot a jàll mënees na cee yem ñu jàll ci ñaareelu xaaj bi ci luy tegtale ne sunna ci boppam xujja la te muy xadis yi nga xam ne ñoo ci ñëw xadis yi nga xam ne mooy ñëw di tegtale ne roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam wala jëfe sunna ci bopp wala sunna ci boppam xujja la sunna ci boppam tegtal la ci sharia bokk na ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba qiila wa man yaba ya rasulallah qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama xeet wépp dana dugg aljanna ba mu des ñi bañ ñi lànk ñu ne ko ñan ñoo lànk yow yonent yàlla mu ne ku ma topp dugg aljanna ku ma moy bañ nga waaw ku ko topp kay noo koy toppe mooy jëfandikoo ay waxam di ko jëfe ba noppi roy ko ci ay jëfam ak li nga xam ne moom la accordé woon ci jamono loolu mooy wane ne kon sunna ci boppam masdar la ballukaay la ci ballukaayu yoonal bokk na ci itam ci ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee mooy li ñëw ci xadiisu iftiraqil umam
من في النبي صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة قيل ومن هي يا رسول الله قال من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي am na ay riwaayaat yu bëri nag waaye bii bokk na ci riwaayaat yi nga xam ne xadis bi am na ko xadis bi xadis bu wér la bi majmu'i turuqihi ndax lu mat fukki saxaaba ak juróom jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko taseex itam bëri nañ bokk na ci ibnu Hajar ak Sanaani ak ñeneen ci mutaqaddimoon yi bu dee mutaaxiroon yi Cheikh al Albani rahimahullah ak ay talaamisam kon xadis boobu amul sikki sàkka ci ak wéram ak saxam fukki saxaaba ak juróom nag buñ ko riwaayaa léeg-léeg nga ne xanaa kon xadis boobu mutawaatir la déedéet parce que tawaatur il faut mu am ci mbooleem tabaqaat sanad maanaam càllale gi fenn fu nekk dafa war a am charte yi dafa mat a mat dafa war a mat te xam ngeen ne xadis toujours ñoom ulamaa xadis bu ñu jox li ñuy wax sanad bi muy càllale gi aw melokaan dañuy xool ba ci gën a ñàkk solo moom mooy définir tur wa nga xam ne moom la ñuy jox sanad bi bu fekkee kenn maanaam ñëpp nekkoon nañ masalan ab adat ba am benn tabaqa boo xam ne kenn fa nekk xadis garib lañ koy tudd wala xadis fard bu dee ñaar la ñu tudd ko aziz bu matee ñeent ñu tudd ko mashhur bu demee nag ba nga xam ne loolu moom la maanaam tabaqat sanad bi ñoom ñëpp danoo nekk mbooloo jële ko ci mbooloo jël ba mu egg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ñuy tudde doog a tudde nag mutawaatir loolu la ñuy doog a tudde mutawaatir kon ci gàttal xadis bi xañ na li tax nekkul mutawaatir xañ na nekk na ko ci tabaqat saxaaba waaye yeneen tabaqaat yi mooy li nga xam ne moo tax mënu ko am nekku ko ndax daf caa manqué waaye xadis bu sax la ñi nga xam ne nag ñoo ciy ñi koy jéem a daj yi ñëpp ñu ci bëri ay ahlu ahwa la ni doon muy ñoo xam ne dana bokk ci kuréel yi nga xam ne dana wuteeg sunna moo tax hadis bi daf leen di déranger ndax yonent bi alayhi salaatu wasallam daf cee saxal ne xeetam wi danañ tàqalikoo te noonu la amee tam nag ndax lii mu'jiza la ba ko yonent bi alayhi salaatu wasallam di wax booba loolu amagul te léegi ñëpp a ci teg seen i bët ñëpp a xam ne ne am na léegi nag moo tax ñenn ñi loolu mbir bi naqari leen li ci gën a kiimaane am na ku ma mas a liiral benn gëstukat moom nee na xadis bi maqlub la nee na kullaha fil janna la illa wahida waaye loolu lépp mooy xawaa rek yàlla nu yàlla musal ci bànneex ak ni mën a soppee sax maanaam taxawaayu borom xam-xam léeg-léeg ngir bëgg a saxal loo xam ne nekkul lu wér waaye li mu bëgg a wax foofu mooy xadis bi dafay tegtale ci li ñuy wax dalalatu tanbih maanaam dafa mel ni yonent bi alayhi salaatu wasallam daf ci waxaale aw xeetam ne leen bàyyi leen xel ci ne ñi ma topp man kaanu ala ma ana alayhi al yawma wa ashaabi ñooñu rek ñooy ñi nga xam ñooy mucc ëllëg te loolu kon li ñu ciy déggee mooy roy leen sunna topp leen sunna jëfandikoo leen sunna mun na nekk tegtal ci yéen ci lépp loo xam ne lu ngeen di jëfe la bokk na ci itam ay ahadis yu bëree bëri yoo xam ne day yonent bi alayhi salaatu wasallam da ci soññ ci ñu ngoy ci sunna di ñu soññ itam ñu tasaare ko di ñu soññ itam ñu ko jottil ko ma joxe ci rek yenn nadara allahu mra'an samia minna shay'an fa ballagahu kama samia waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla naatal kanam ki nga xam ne dafa dégg ci ñun dara ba noppi jottali ko comme ni mu ko déggee woon ndax mën ngaa jottali koo xam ne sax moo lay gën a dégg la nga koy jottali te loolu yàgg naa am ni ki noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ma waxoon ci xijjatul wadaa daf ne woon li yuballighi shaahidu minkum al ghaib ñi teew nan jottali ñi nga xam ne danoo dëddu teewul ak yeneen xadis yu bëree bëri bokk na ci ballighu anni walaw aaya waaw jottali leen jële ci man doonte benn aaya lay doon fii ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam néewul walaw xadisan lu tax li anna al amra bi tablighi al xadisi yufhamu minhu bi tariqi al awaliya li anna sunna bayaanun wa tafsirun lil quran waaw walaw aaya parce que boo jottali aaya bi foo jaar jottali li nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam leerale kon loolu boroom xam-xam yi tudd nañ ko foofu bokk na ci itam li yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan junj ci ay waxam ci ne jamono dana ñëwi am ñuy sabantal sunnaam te mu ne bu loolu bu ngeen ko gisee yéen bu leen bokk ca ñooña yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér bu sax itam ne ala la alfayanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma nahaytu anhu aw amartu bihi fa yaqulu la nadri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na
mu ne bu ma mu fekk mukk kenn ci yéen ñii mu toog ci njoowaanam am mbir am ndigal lu jóge ci man ñëwal ko wala tere loo xam ne dafa jóge ci man ñëwal ko muy lànk ne ñun daal li alquran wax rek ci la ñuy yem waaw ci beneen xadis ci beneen riwaaya sax de ala inni util qur'ana wa mislahu maahu maa ngi leen xamal ne alquran yàlla daf ma ko jox ba nag jox ma lu toll ne moom loo xam ne dafa ànd ak moom te mooy sunna mooy li nga xam ne moo koy leeral kon xadis bi xadis bu am solo la buy wane ne sunna ci boppam tegtal la def naa xadis bi itam day nasf maanaam day màbb loolu nga xam ne moom la ñoo ñuy tuddi alquran yu di faral di wax naan ñu daal alquran doy nanu soxla woon leneen loolu alquran ñooñu ñu sànk leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam junjoon na leen lii itam ci mu'jizaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk maanaam ay kawteefam di wax loo xam ne ñëwagul jamono yooyu kenn mës koo xalaat mu wax ko ñu dem ba gis ko ñuy wootoo ay jullit ba noppi di wax yu mel noonu al imam Shafii ci xadis bi fi naan wa fi hada tasbitu alxabar an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ilaamuhum bi annahu laazimun lahum wa in lam yajidu lahu nafs alxukmi fi kitaabillahi li annahu shara mu ne lii day wane day dëgëral ne bépp xabaar bu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala wax nee na lu war la ñu jëfe ko donte atte boobu sax dafa andi loo xam ne alquran andi ko ci incha allah yooyu yëpp dana ñëw ci kanam fu ñu toll ci waxtu xam na ba ma tudd naa sa wax xaaj amiin donc ba tey sunna ak saxam ci nekk tegtal nekk dalil nekk xujja sax naa tam ci ijmaa mooy dëppoog boroom xam-xam yépp ci benn mbir xam nga ne loolu moom xujja la ba tey te ijmaa nag mënta am sax lu dul ne am na ñoom fu ñu ko jëlee fu ñu ko tibbee wala fu ñu ko ball ko ci alquran wala ci sunna waaye nag mën naa bañ a leer waaye bii moom dafa leer nag moom alquran digle na ko wane na ne sunna ci boppam dañ ko war a jëfandikoo xujja la sunna ba tey comme ni ñu ko leeralee léegi ci ayat yi jàll ak xadis yi jàll waaye itam ijmaa sax na ci bunt bi moo tax boroom xam-xam yépp maase nañ ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci jamono ji ci ne sunna moom xujja la foofu ña ca wuute mooy ñoo xam ne dañoo bokkut ak jullit ñi aw yoon bokkut ak ñoom tëralu kaay masalan ijmaa boobu ñu bëri ci borom xam-xam yi xikaaye nañ ko ibnu xajar al alaamatu al qaasimi ba tey wax na ko nee na intaha al ulamaa al muhaqiqun ila anna al xadis al saxiix xujjatun ala jamii al umma wa ayadu ra'yahum hada bil ayat al qur'aniya allati tufridu ala al muminin ittibaa al rasul sallallahu alayhi wa sallam wa taslima li xukmihi wa ra'aw man yaxki xilaafa hada al madhab gayra xaliqin bil intisaabi ila al ilmi wa ahli wa in nasaba nafsahu aw nasabathu al aamatu ila saati al ilmi wa tafaquhi fi ddin mu ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne xadis bu wér lay la ci mboolem xeet wi te looloo tam am na firnde yu wér yu ñu ko teg ci alquranu karim ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu ña ca wuute ay nit la ñoo xam ne kenn waru leen a tudde sax ay boroomi xam-xam wala ñi leen cay askanel nee na képp koo xam ne nag jàpp nga ne ku ci askanel boppam tam ci ne am na xam-xam wala nit ñi xamul askanel la ca loolu tam wax la joo xam ne wérul ay nax la kon daal ci gàttal ijmaa bi moom lu wér la saxaaba yi ci tabaqa ijmaa bi mu ngi tàmbalee ci tabaqat saxaaba ridwanullahi alayhim ñoom ñëpp maase woon nañ ci ne lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ab tegtal la dama ciy joxe rek ay misaal yu ndaw bokk na ci li Omar ibn Xataab wax ci benn bis mu ne ittaxada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaataman min zahab nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mës a ut jaarob or ci benn am na nag raawi boo xam ne dafa chàkk ne min zahab aw fidda mais boo ko leeralee da nga gis ne mën naa am riwaay bi nii la mu ne wa jaala fassahu mimma yali kaffahu al fas mooy loolu nga xam ne mooy nekk ci digg jaaro bi ca ciy def maanaam benn per bi ma nga mu ne mu def ko mu nekk ci fi nga xam ne mooy féeteeg tënkam nee na wa naqasha fiihi muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na mu bind ci muhammadun rasulullah nga xam ne moom la daan signé moom la daan caché fa taxada naasu mislahu nee na nit ñi daal di ut ñoom itam jaaroy or roy ko
falamma raahum nee na bi mu leen gisee ñu def ñu roy ko ci loolu qad ittaxaduha rama bihi wa qaala laa albasuhu abada nee na mu dindi ko sànni ko ne duutuma ko solati ba mukk summa taxada xaataman min fidda kon xadis bi lii dafay gën a wér na xañ na la wér mooy min zahab la nee na mu daal di nag utaat beneen jaaro boo xam ne xaalis la ko defee nag fa taxada naas xawaatiman fidda nee na nit ñi daal di koy roy nag daal di koy topp defaat ñoom itam jaaro yi xaalis gis nga ni ñu ko doon royee ba mu sànnee ñoom ñëpp dañoo sànni ba mu utaatee bu xaalis ñu doon ko cay royaat bokk na ci itam li albara ibnu azib nettali nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli na lu mat fukki weer ak juróom-ñaar di jublu baytul maqdis nee na waaye nag xolam moom la ci nekkoon mooy bu sañoon day jublu baytullaahil xaraam nee na yoon wi mu njëkk julli jëm baytullaahil xaraam ginnaaw bi nga xamee ne am na ci ndigal alquran wàcc ci nee na julli tàkkusaan la wa salla maahu qawm am ñoo xam ne ñoom la ñoo àndoon ak ñoom julli fa xaraja rajulun mimman salla maa am koo xam ne ba mu jullee ba pare dafa daal di gaaw daw jëm xam naa fa mu dëkk pour bëgg leen koo xibaare bi mu demee mu fekk leen ñoom ñuy julli tàkkusaan ñuy doog a taxaw a tàkkusaan di julli fa qaala ashhadu billahi laqad sallaytu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qibala makka maa ngi seeral yàlla ne julli naa ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi mu jublu makka fa daaru kama hum qibala al bayt laa ilaha illa allah gis ngeen topp googu nim kiimaane ca saase toogul sax di wóorlu ñoom ñëpp ñu daal di wëlbatiku daal di jublu kaaba ga ci jataay bi kon loolu ijmaa la ci ne yonent bi alayhi salaatu salaam yoo xam dañ ko war a roy loolu lépp day wane loolu bokk na ci itam li koy wane xam naa sax dana ñëwaat ci ay misaal ci kanam Aboubacar Siddiq ci jamonoom am na miraas mu mës a ñëw ci jamonoom maam ju jigéen bokk ca mu xañ ko bi mu ko xañee léegi am kenn ci saxaaba yi ñëw ne ko man de fekkee naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy miraas ca jox na maam cër yonent bi Aboubacar daal di delluwaat ginnaaw ca loola daal di woo maam ja miraasaat ko jox ko cëram ba nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon muy as-sudus loolu tam ñëw na ci al Faaruq Omar ibn Xataab radiyallahu anhu ci diyatul aaqila mu saxalal ko ku rayoon mooy wane ne al aaqila ñooy ñi nga xam ne ñoo war a cotiser joxe dee ji xam nga loolu ñëwul ci alquran kon daal lii ay misaal la ci ne ijmaa am na ci jamonoy saxaaba yi am naa tam ci jamonoy taabi'un mën nañ cee joxe ay misaal Mutarrif ibn Abdillah ash-Shikhir daane wax naan wallahi ma nuridu bil qur'ani badalan walakin nuridu man huwa a'lamu bil qur'ani minna yaqsidu bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran amuluñ ko luñ koy wutale waaye nag danoo bëgg nag ku nu gën a dégg alquranul karim mu leeral lañ ko te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax même al imam Shafii daan wax naan alquranu ahwaju ila sunnati min sunnati ila alquran nee na alquran moo gën a aajowoo sunna ci ni sunna aajowoo alquran ndax sunna moo ñëw di leeral alquranul karim kon loolu aimatul mujtahidun nafsu shay ñoom itam kenn ku nekk am na ay wax yoo xam ne day gën a saxal ne sunna ci boppam xujja la maanaam aw lay la dañ ko war a jëfandikoo ci ne itam ijmaa la ci mboolem umma bi comme ni ma ko waxee nag ci biir ci njëlbeenu lii ci ne ñoom ñëpp maasalan ci ne sunna ci boppam lay la ci yoonal ak indi at tey sharia kon loolu amul lu ci nit war a sik sàkkaati ndax wax nañ ne alquran saxal na ko sunna saxal na ko ijmaa saxal na ko léegi ñeenteelu tom bi sax ma tudd ci tuuti rek mooy ne xel itam da koy saxal nan la ko xel di saxale mooy bu ñëwee ci alquran karim mbokk yi daneen gis ne alquran nit am na farata yu bëri yu ci nekk ay atte yoo xam ne yépp farata la ci ñun lu mel ne julli lu mel ne joxe azaka lu mel ne jox aj màkka waaye bu ñëwee ci julli da ngay wax aqimu salaata wa atu zaka ci saw mu ne la kutiba aleykum siyaam ci aj mu ne la wa lillahi ala naas xijjul bayt waaw ndax yonent bi ndax alquranu karim leeral na nan la ñuy jullee leeralu ko alquran leeralu ko koor gi am na lu mu ci leeral mais am na yoo xam ne tam sunna moo ko gën a leeral ci koor azaka ndax leeral na maanaam li nga xam ne mooy nisaab yi kañ lay mën nisaab kañ la ñuy génne azaka yan alal la ñuy génne azaka ndax tudd na ñan koy jox waaye xeet yooyu nga xam ne moom laa tudd ci sunna nga koy gis ni ki noonu aj màkk daf ne rek aj leen
am na lenn yu mu tudd rek ci biir aj ci tafasil aj waaye aj dëgg-dëgg li nga xam ne noonu mooy détail yu aj yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko leeral waaw bu fekkoon dañ ñoo bàyyee rek nag ak ijmaal boobu nan la ni jaamoo yàlla julli leen nan la ni jullee bu fekkoon maanaam du yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ne duñ jël ay waxam duñ ko roy du tegtal kon muskila la moo tax Qur'an yu ni maanaam dañ tanaqut suñu mbokk Murtada yàlla na ko yàlla sàmm am na ku ci doon munaasaral mu ne ko daal léegi man damaa bëgg munaasar bi man du ma ci tudd yonent bi waaye yow tam doo ci tudd yonent bi maanaam lu ma la wax lu nekk da nga ma wax fu ko alquran wax waaye waaj daa mujj sonn bi ñëwee ci julli rek nag la ko kii génn sax moom ak julli mu ne ko léegi yow ni ngay jullee laa bëgg nga wax maanaam lan mooy tegtalam waaw mu ne ko daal lépp rek li ñuy wax lépp daal moom da nga may indi tegtal ci alquran léegi maa ngi dafa ñëw ci mantiqam daal waaw waaye mënu ko dafa mujj maanaam istislaam ndax loolu mënta nekk kon loolu mooy wane ne kon ci xel loolu nga xam ne moo ñëw ci ay lëmu ci alquranu karim yu bëree bëri la ñëw ngir leeral ko mooy wax yonent bi alayhi salaatu salaam ak ay jëfan moo tax suñu borom wax ci alquran wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun bu fekkoon sunna ñëwul ngir leeral loolu ci jullit ñi kon lu bëree bëree bëri ci àttee l'islam duñ ko mën a comprendre duñ ko mën a dégg te duñ sax duñ ko mën a jëfe yenn yi sax duñ ko mën a jëfe ëpp naa xalaat cheikh bi tey kon léegi xaada ñu tëb tuuti ci yenn ci kii yi ñu xaw ko baral tuuti sunna mabxas saani bi muy makaanat sunna min xaysul martaba maanaam tolluwaayu sunna ci yoonal loolu tam ci tënk rek maanaam sunna mooy ñaareelu source wala ñaareelu ballukaay wala ñaareelu delluwaay yi nga xam ne ci leen war a dellu ci sharia ginnaaw boo xam ne alquran jàll na bu alquran jàllee rek sunna moo ci topp loolu ba tey ay aay yu bëri ñëw na ci alquran karim yi koy saxal ay xadis tam yu bëree bëri ñëw na yu koy saxal ni ki noonu tam mboolem borom xam-xam yi jullit ñi maase nañ ci te muy al ijma tegtale ne loolu ni ki noonu tam xel itam tegtale ne loolu naka la ko xel tegtale mooy ne suñu borom subhanahu wa taala ci aay yu bëri mi ngi naan inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun suñu borom kon digal na nit ñi jëfandikoo seeni xol suñu xel ak di xalaat loolu lu tax ma andi loolu mooy sunna pour mu nekk ñaareelu ballukaayu sharia mooy ne alquran karim ñun ñëpp maasa nañ xam ne moom lu sax la jóge ci yàlla subhanahu wa taala maqtuun bihi jumlatan wa tafsilan léppam dafa egsi ci ñun ci tawaatur mbooloo ko jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu egsi ci ñun loolu amul sik sàkk masha Allah kon waaye nag loolu nga xam ne moom la alquran al karim am nga xam ne mooy ne léppam mutawaatir la loolu sunna amu ko xilaaf sunna moom wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne mutawaatir la te moo ci gën a néew am na ci leneen nag loo xam ne nekkul mutawaatir ci noonu nga xam ne noonu ko borom xam-xam di firee ndax mutawaatir mooy loo xam ne mbooloo mu bëri ñoo ko jëlee ci mbooloo mu bëri ci mbooloo mu jëri ci mbooleem càllal yi ba kër muy egg ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbooloo moo xam ne aada dana jommale ñooñee ñu mën a dëppoo wala ñu mën a kompaloo ci wax loo xam ne du wér du nekk lu wér ba noppi ñoom ñëpp ñu wax ne dañ ko dégg wala ñu gis ko loolu mooy mutawaatir loolu nag am na lu ko nekk ci sunna waaye bëriwul li ci ëpp ci sunna ay xadis la yoo xam ne eggul ci tawaatur muy ci xadis al ahad lay doog bokk ci ñëpp xam nañ ne mutawaatir nag wax dëgg yàlla moo gën a am doole ahad kon loolu rek wajhu la ci ne alquran kon moo féete kaw sunna ñaareel bi sunna ci boppam imma mu nekk loo xam ne bayaan la dafay ñëw di leeral alquranu karim wala mu ñëw di am ay atte yoo xam ne da koy tudd ci alquran amu ko ay atte yu bees yoo xam ne moom rek moo ko indi bu fekkee dafa nekk bayaan dafa ñëw di leeral alquranu karim amul sikk sàkk ne lii bayaan la muy bayaan a ko ëpp doole lii bayaan la koy bayaan la muy maanaam la muy bayaan moo ko ëpp doole mooy nekk ci martaba bi ka nekk li koy bayaan ñëw topp ci kon loolu ndax bu fekkoon li ñuy bayaan amul kon du jar kenn di ko bayaan loolu benn
kon yooyu yëpp ay tegtal la yu wane ne kon sunna moo topp ci alquranul karim waaw ndax daf cee am loo xam ne mutawaatir la am ñu ci nekkul mutawaatir li nekkul mutawaatir maanaam li ñu wax maanaam al ahad la al ahad nag yufiidul amal mais nag hal yufiidul qata loolu masala la boo xam ne bu xóot la waaye la chaque ne maanaam xadis bu wéree rek moom dañ ko war a jëfe waaye teewul mën na am ab nisba bu ci nekk ci ne donte nisba bu néew lay doon ci ne mën naa am njuumte am ci masala waaye nisba bu néew lay doon waaye asar boobu nag loolu nga xam ne nisba bu ndaw boobu ak li muy néew lépp nga xam ne danañ am ci sunnatul ahad loolu moom amul ci alquran karim moo tax ci gàttal daal sunna mooy nekk ñaareelu martaba ci martaba yi nga xam ne ci mooy martaba yi ballukaayu diine ci muy xujjatu diin ñu ñëw ci ñetteelu tomb bi nga xam ne bu am solo la xam naa bëggoon naa gën a am temps pour gën ko leeral ragal naa ne sax tomb bi maanaam li ci gënoon a yell mooy mu bokkoon ci dara durus sabaax yooyu nga xam ne day am ay amsila di am ay laaj am ay muraajaa waaye laa baas ñu junj ko rek incha allah muy makaanatu sunna min xaysu bayaanil ahkaam at-tashri'iyya maanaam tolluwaay bi nga xam ne moom la sunna am ci leeral attey sharia yi ndax sunna dinaa ci junj juróom benn mbir sunna dana ñëw di feddali alquran karim maanaam alquran ñëw wax dara sunna ñëw feddali ko loolu benn la sunna dana ñëw di bayaan maanaam mubayyinatan li mujmalil quran dana ñëw tam muxassisatan li aamil quran am loo xam dafa nekkoon am matale woon mu ñëw tënk ko sunna dana ñëw te nekk muqayyidatan li mutlaq al quran xam nga al mutlaq wal muqayyad beneen bunt la boo xam ne bokk teg al am ak xaas as sunna dana ñëw tam andi ay atte yoo xam ne sharia al quran karim andiwu koon ahkaman sakata anha al quran karim sunna dana ñëw itam di nasax al quran karim donte masala boo xam ne am na ay xilaaf waaye yooyu yëpp am na yuñ ci jotoon a bind danañ ko junj rek junj gaaw incha allah ci li ñu dese ci ay minutes ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi muy sunna fu muy ñëwee di feddil alquran karim ak di ko gën a dëgëral loolu ñëw na am misaal yu bëree bëri ñëw na ci bokk na ci rek masalan benn misaal rek laa ciy joxe andi woon naa ci lu ëpp waaye yàlla suñu borom nee na yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum kon foofu suñu borom subhanahu wa taala dafay wax jullit ñi ne bu leen lekk seeni alal ci seen diggante ci teg ko ci neen booy lekk alali sa mbokkum jullit daal na nga ko teg ci lu leer nañ loo xam ne ak gërëmante am na ca akuk nangonte waaye nga wuruj ko wala nga nax ko wala nga def ko piège ba lekk alalam dafa ne yaa ci nekk loolu dafa xaraam ci sharia loolu sunna ñëw ne leeral ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yaxillu li rajuli an yaxuda asa axihi bi gayri tibi nafsi nee na daganul ci ab julit mu jël yatu moroomum julitam lu dul bu fekkee da ca ànd ak teyu bakkanam da ko nangu kon loolu dafa ñëw di feddali aaya bi dafa ñëw di feddali àtte boobu nga xam ne moom la aaya boobu tudd ñu jàll ci beneen misaal ci alquranu karim ni muy ñëwee sunna ni muy ñëwee di leeralal lu alquran lëm mubayyinatan li mujmalil quranil karim te lafzul mujmal mooy al lafz alladi laa yulamu al muraadu minhu bi nafsi sigatihi waaw wa yatawaqafu fahmuhu wa maarifatu al muraadi minhu ala amrin xaarijin anhu maanaam bala nga koo dégg il faut nga jëfandikoo beneen baat boo xam ne mooy ñëw leeral ko misaal loolu mooy baatub salaa wa aqimu salaa comme ni ma ko doon waxee léegi ci ginnaaw baatub as-salaa ci làkku arab mooy ñaan kon yàlla bu nee taxawal leen julli bu fekkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw leeral ko wan ne julli nii lay tàmbalee nii lay lii moo cay nekk nii lay jeexee kon duñ ko woon xam kon mboolem xadis yi nga xam dafa ñëw di leeral julli dafay nekk mubayyinatan li mujmalil quran ci aqimu salaa loolu misaal la ci bayaanul mujmal ci taxsiisul aam as-sunnatu taati muxassisatan li aami alquran alkarim al-lafz al-aam bu ñu ko waxee mooy al-lafz alladi yashmulu jamia afraadihi allati wudia li ajliha mislu masalan alladina amanu lafz aam la maanaam bépp baat boo xam ne dafay làmboo mbooloo loolu la ñuy tuddee baat boo xam ne am la masalan ci ma joxe ci misaal ci alquranu karim suñ borom nee na ci suratu nisa bi muy wax bi muy lim ñi nga xam ne ñoom la araamal ci ay jigéen ca mujjantal ga mu ne wa uxilla lakum maa waraa dalikum kon aaya bi dafa mel ne
fukk ak ñeent yooyu bu ñu xësee passé rek ñi ci des ñëpp mën nga leen a takk wala déet ku dul fukk ak ñeent yooyu rek mën nga leen a takk loolu am la waaye sunna ñëw na nag taxsiis ko daan ne laa yujmau bayna al marati wa ammatiha jigéen kat boo ko xësee takk mënatoo takk bàjjanam wala bayna al marati wa xaalatiha jigéen tam boo ko xësee takk mënatoo takk yaayam ju ndaw loolu ci taxsiis al am ci la bokk wa ahalla allahu al bay'a wa harrama al riba al bay' lafz am la boo xam ne dafay maanaam taxtahu afraad kasira ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne lépp bay' lay tudd sunna ñëw na ba tey taxsiis am boobu am ay bay' yoo xam daf koo génne bay'ul gharar bay'ul ayib ak yeneen yoo xam ne ak anwaa'ul buyuu'il faasida yëpp sharia dafa ñëw génne ko maanaam sunna dafa ñëw génne ko comme yonent bi alayhi salaatu wa salaam li mu waxoon laa tabi' maa laysa indak ak yeneen ak nahyuhu an bay'il gharar kon loolu ba tey misaal la ci taxsiis al aam tayib as sunna taati muqayidatan li mutlaq al quran sunna dana ñëw di tënk lu alquran boyal al mutlaq nag ak al aam wute nañ al mutlaq benn baat lay doon boo xam ne maanaam day mën a am maanaam ñu bëri dañ cay mën a tàbbi masalan bu ne raqaba et ko raqaba benn goreel ab jaam léegi jaam boobu kenn la moom xam nañ ne kenn la mais mën naa nekk jaam bu góor mën naa nekk jaam bu jigéen mën naa nekk jaam boo xam ne jullit la mën naa nekk jaam boo xam ne du jullit mais kenn la ah waaye boo ko teg masalan al bay' moom façon bay' yu bëree nekk ci biir léegi bu fekkee dañ cee sett yenn bay' loolu lañ tuddee taxsiisul am loolu mooy wuteele mutlaq ak maanaam taqyidul mutlaq ak taxsiisul am kon fii ci alquran karim ñëw na tahrir raqaba masalan sunna ñëw taqyid ko masalan joxewaat ci beneen misaal masalan faqta'u aydiyahuma wa saariqu wa saariqat faqta'u aydiyahuma na ngeen dagg seen loxo mën naa nekk lafz la boo xam ne ya'ummu lii lépp mais lan mooy li nga xam ne moom lañ ci war a qata mooy ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam leerale ndeyjoor bee lay doon ci fii lay tàmbalee cam ci koo bi kon loolu mooy taqyidul mutlaq loolu tam ñëw na ci sunna bokk naa tam ci maanaam mutlaqaat maanaam ñi nga xam dañ ko boyal ci alquran karim ci sunna ñëw tënk ko wasiya suñu borom subhanahu wa taala daf koo boyal min baadi wasiyatin yuusi biha waaye as sunna moo ñëw ne as sulusu wa sulusu kasir te wane ne lu ëpp sulus kenn war koo wasiya kon loolu taqyid la te sunna am na ay att yum andi yoo xam ne alquran andi ko yu bëri nag sax nag waaye dama ci joxe rek ay misaal bokk na ci misaal yooyu am na xadis yu dagal ne yuy daganal ne nit mën naa joxe rahn mooy tayle mën naa tayle ci lu dul tukki maanaam nit ki mën ngaa ñëw di ko lebi yéen ñaan ñëpp ngeen nekk ci dëkk bi tukki woo nekkuloon ci tukki nga tayle ko ngir mu jox la dara te bu la ñëwee ci alquranu karim rahan ñu ngi ko tudd ci tukki fa in aw ala safarin walam tajidu kaat fa rihanun maqbuda léegi nag kon sunna nag ñëw na moom wane ne même rihaan mën naa am itam fii xëyri safar comme ni nga xamee ne suñu yaay Aïcha nettali na ko ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy génn àdduna mi ngi amoon pepp mu jële woon ci yahud ba noppi tay la ko benn dirham muy mbubbum kongam ñëw naa tam ci Ibn Abbas xadis bu mel noonu ni ki noonu bokk na ci teg maanaam atte yi nga xam ne ñëw na ci sunna ci ñëwul ci alquran karim li ma junjoon léegi muy miraasul jadda maam ayaat yi nga xam ne moo ñëw di séddale ayatul miraas yi ñëw ci alquran karim nasibul jadda kenn tudd ko ci waaye yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ko tudd moo tax ba maam ji ñëwee ànd ak way donn ya ci Abu Bakar radiyallahu anhu ci jamonoom yonent bi alayhi salaatu salaam dafa miraas ba noppi maam ji daal di taxaw mu ne ko laa ajidu laka fi kitaabillahi shay'an gisaluma la ci téereb yàlla bi dala waaye nag al-Mughira ibnu Shu'ba moo daal di jóg ne ko sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'tiha sudus dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne nañ ko jox sudus muy juróom-benneelu xaaj bi fa qaala Abu Bakar hal ma'aka ahad ndax am na ku la seede ci loolu fa shahida lahu Muhammad ibnu Maslama bi misli dalik fa anfazahu laha Abu Bakar daal koy jox sudusam mu dem
bëri na at yu bëree bëri yoo xam ne mënees na ko ci tudd ni ko noonu araamal diggante boole diggante jigéen ak bàjjanam wala diggante jigéen ak yaayam ji ndaw ak araamal yàpp mbaam sëf ak maanaam farataal zakatul fitr ñëw ci alquran karim waaye yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko farataal comme ni mu ñëw ci xadis Abdullah ibn Umar farada rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr ak diya ñu wane ne aqila bi moo ko war a joxe loolu itam ñëwul ci alquran karim mais sunna moo ko wax ak ne ab julit warta doon ab yéefar warta jël julit loolu itam xadis moo ko indi ak yeneen ak yu bëree bëri yoo xam ne buñ ko doon tudd dana bëri lool. juróom-benneel tomb bi xëy na boo moytul ci leen ni mu jël te la ndax waxtu wi xaw naa cate mooy sunna ci boppam tam dana ñëw di nasax alquran karim ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi te nasaxal bu ñu ko waxee muy an nasax mooy al ibtal wal izala muy ab àtte bu fi nekkoon ñu dindi ko wala ñu wayefal ko wala ñu soppi ca dara loolu mooy an nasax loolu nag am na ci buntu nasax am na ci loo xam ne borom xam-xam yi ittifaaq nañ ci am na loo xam ne dañ ci am xilaaf li ñu ittifaaq moom mooy alquran mën naa nasax alquran ni ki noonu bokk na ci liñ ittifaaq mooy sunnal mutawaatira mën naa nasax sunnatul mutawaatira léegi nag li nga xam ne nag mooy am xilaaf mooy ndax sunna mën naa nas quran wala ndax sunna ahad mën naa nas sunnal mutawaatira waaye fi nihaaye li nga xam ne mooy li gën a lëng ci waxi borom xam-xam mooy yooyu yëpp mën naa nekk insha allah xasi wér jawaazu nasx alquran bi sunna loolu lu mën a nekk la ci am na ay misaal itam bokk na ci misaal yi masalan bu njëkk ñëwoon na ci alquran karim kutiba alaykum ida xadara ahadakum almawt in taraka xayran alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bilmaaruf xaqan ala almuttaqin maanaam yàlla daf ñu digale woon ne bu nit ki demee ba yëg ak faatu ne bind wasiya na def testament ñeel ay waajuram ak ay jegeñaaleem sunna ñëw na saxal loolu ne la wasiyati li waaris ku war a doon kenn du ko defal wasiya kenn du ko defal testament ak yeneen misaal yu bëri bëri yoo xam ne ñëw na ci alquran karim kon mbokk yi bunt bu am solo la boo xam ne bu mat di jàngat la te day wane am solo ko sunna ak jullit ñi ni ko war a joxewaate gëddaam di ko jàngalante di ko nafar ndax comme ni ko al imam Shafi waxee alquranul karim ni mu aajowoo sunna sax aajowoo ko alquran karim ndax alquran sunnaa ko leeral ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam ak ay waxam ak ay jëfam lépp dafa ñëwoon ngir leeral alquran karim ak leeral diine nit ñi kon lépp loo xam ne dafa génn ci moom day daal di nekk loo xam ne sharia léegi nag sharia nag tekkiwul ne lépp farata lay doon mais day daal di nekk rek benn bu nekk bi xasabi am na lu ci nekk farata am lu ci nekk mandub am lu ci nekk sunna am lu ci nekk mubaax loo xam ne dafay ibaaxa maanaam dafay daganal am yoo xam ne day tere am yoo xam ne day sibal wa hakada xasaba yi nga xam ne mooy ahkaam tashri'iyya kon ñu ngi ñaan yàlla nu yàlla defal tawfiq boole ci ñi nga xam ne ni tënku ci téere bi yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jëfee ndax bokk na ci màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy nga màggal sunnaam ak fonk ko al imam Malik rahimahullah bokkoon na ci ni mu fonke woon sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ bu daan waaj a toog di jàngale ci hadis day soppiwaat yéere yi daal di laal gëtt toogin bu rëy boo xam ne bu kii lay doon bu fonk boppam lay doon bu dee nag ci fiqh kese lay wax wala yenn masala yi wala taarix wala siira du demee noonu buñ ko laajee nag mu ne leen lii dama ko def ngir fonk wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax may def lii kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam dañ ko war a fonk ci màggal ko ci jëfe ko ndax bu fekkoon nee nga bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo dund noo moom da nga ko topp da nga ko roy da nga dégg ay ndigalam bàyyi ay tereem bu fekkoo ak dundam itam ay waxam bu mu la raw ca mi ngi fi dara rëccu ci na nga xam ne noonu nga doon def bu fekkoon moom nga doon dund ak moom na nga ko def ak ay waxam yii nga xam ne moom la nekkal ca borom xam-xam yi andi ko mu nekk lu wér nekk loo xam ne itam royukaay la nekk itam loo xam ne xujja la muy lay la nekk itam li nga xam ne moom topp ci ginnaaw alquranul karim ci ballukaayu sharia yi yàlla na yàlla may dégg topp wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sallallahu alayhi wa sallam.